waaw parce que 59 minutes 1 minute moo ma dese. ma dem revue non damay tooñ rek. ayca yéen a kaay groupe des médias la ñu koy tàmbalee tribune yéen a kaay dafa ñëw ci siège yu Yewwi ak sa assemblée nationale ndax nag fu mu nekk nii coow li jàppale ne kon diggante Sonko Khalifa Sall ak waa PUR la nga xam ne moom la ñu am ci ay député maanaam 56 juróom fukk ak juróom-benn ci ay siège la ñu am waaye nag ku si nekk fu mu nekk nii mi ngi wax la ma ci am. ku si nekk mi ngi wax moom li nga xam ne moom la ca moom bu dee gàttu daal ku si nekk mi ngi tàmbalee wax ne lii sama yëfa lii laa ci am ci ay député lii moom mooy li ma moom donc 56 la taxawu Sénégal nee na am naa ci 13 fukki député ak ñett donc mën nañ wax ne daanaka genn wàll gi la am ak nag wuteex waa Pastef ñoom it am nañu li nga xam ne moom mooy député Serigne Moustapha Sy daanaka nag ñoom nañu fukki député ak ñaar donc 56 députés yi boo ko xoolee ba sa biir jàppale ne kon 56 députés yi Sénégal am na ca 13 daanaka nag PUR bu Moustapha Sy am na sa 12 la ca def waa Pastef daal di koy jël lu ko jiitu nag waa wàllu ci boppam ñoom nee nañu seen ñett yi nga xam ne mi ngi nekk ci 56 yi ñoom ñooy borom yaa ngi koy fàttali sànq Birahim nee nañu tey nañ am point de presse intercoalition Yewwi Wallu ci VDN bi fii da ci kanam raw li gët dinañ xam lan lañ fay wax siège parti démocratique sénégalais non kon intercoalition bi fu mu nekk man ñi ngi joxante waat loxo. Le choix n'est pas fortuit. Ah. C'est-à-dire le choix du siège du PDS pour cette. waaw c'est pas gratuit. C'est pas fortuit. doonul lu ñu tànn nii rek ne siège foofu la. dañuy dëggal kon seen lëkkaloo gi. yàlla baax na lépp mën na nekk mën nañ joxante loxo ba léegi. parce que intercoalition la askan wi loolu la ñuy xaar si ñoom. ngaccum ndox mi waaye jàpp leen ne plan Orsec bi gannaaw ba ñu ko dooree ak léegi tàmbali naa def ay résultats. tàmbali naa def ay résultats ndax li ñu ngàccegum si ndox mooy 1,400,000 mètres cubes. jàmm ndox El Hadj noo def. sant yàlla moom. mbaa lépp jàmm. nuyu naa la bu baax mbaa def ngay fi njóobeen ba noppi. pas encore. démb tam xarit bi sonal la cere gi diisul. sant naa ci yàlla de jël naa bu baax. jël naa ci bu baax moom. waaw ba sa moom nag moom cere moom du gan ci moom. waaw. te xam nga araw bu baax beex bu woyof bi. waaw mais cere itam xarit nag gan la gars yi dañ koy namm yenn saa yi. waaw. yooyu am ñebe yu weex yeeg. yomb. waaw. cere itam xarit di am coalition alliance lay doon. coalition bi. cere itam xarit alliance lay nekk. alliance la mais parfois ñu boole lu àndul de. yàpp xar ak ginaar. waaw cere ak ñebe. beurre ak saucisson. ak kii tàndarma ci biir. ak lu weex loolu nu mu tuddee. ñeex ak meew. tamit xaw a. non alliance na parfois coalition bi ñu siy boole parfois du ànd. yenn saa yi assemblée buy dugg assemblée tas. non boobaa kay bilan bi après mooy loolu. non day tas boo xamee bilan bi hôpital la parfois. day tas. non intercoalition yooyu. simple rek. parce que genre asama gi dañuy bomb dinañ ci boole ci lépp. matinal bi cere tam xarit la. waxuma cere tam xarit waaye intercoalition kii la. non cere tam xarit la. bu ñu bombee lépp. waaw bàyyiwul dara. lépp ngi ci biir. waaw te puis biñ la koy yekkalee dafa tàng. tay bi la. 1,400,000 mètres cubes jàpp ndox jot nañu ko évacuer donc liggéey bi tàmbali naa def ay résultats. non sérieux 1,400,000 mètres cubes te terewul am na si kër yoo xam ne ba léegi ñu ngi ci ndox mi. petit fleuve Sénégal. sérieux kii kay bu ñu ko sottee fleuve Sénégal ndox mi mën nañ ko utiliser raxas ko ba mu set appi dugalaat ko ci kër yi ñu mën ko jëfandikoo moo gën ndoxu technopole bi ñu utiliser di ko def ay sachet. drame bi nga xam ne am na sa Yëmbal ak Kër Massar lu métti mu di ay taax yu nga xam ne moo fa màbbati sa Kër Massar ñaari dal moom moo fa ñaari dal moo daan diggante Yëmbal ak Kër Massar ñaar ñoo si ñàkk seen bakken. waaw ñeent jële si ay gaañu dal yi ak nawet bi nañ si bàyyi xel ba ay xale kenn ki 8 ans kenn ki ñaata 4 est-ce que am 8 ans la am kenn ki 4 mois ñu faatu noonu ci dal bu daanu en tout cas interrogation bi am na si ñetti doomi pendanaar yi coow laa ngay bëgg a bari si ñoom Pape Diop Pape Djibril Fall Sëñse ak nag Thierno Alassane Sall et quelle marge de manœuvre pour Pape Diop TAS ak PDF jàppale ne kon point d'interrogation la jamono joojee sa Linguère nag jàppale ne nee nañu commune rurale yi ñoom ñoo sauvé waa Benno Bokk Yaakaar gis nañu fotam Moussa Sow ak ki nga xam ne moom mooy Aly Ngouille Ndiaye Birahim Seck nee na nag wàllum inondation bi da lu ñu ngacc nag faw ñu defal ñu bilan plan décennal bi nga xam ne moom la ñu génnoon ay koppar yu bari wàllum mbënd mi ba tey lu toll ci 1,400,000 ci ay mètres cubes bu ndox la ñu rek jot a ngacc bi ñu dooree plan Orsec bi ak léegi mu di liggéey bu am solo ndax nag dispositif bi lu mu gàtt ñetti téeméer ak juróom-ñetti fukk ci ay éléments ñoo nekk ci terrain bi fu mu nekk ni 98 motopompe ak électropompe
wute naa ñu Bougane Gueye Dany yi mu yóbboon sa Kër Massar wala yooyu bokk ci kenn du ko boole ci bilan bi en tout cas moto pompe yaa ngi ci terrain bi ñu ngi tàmbalee ngacc li nga xam ne moom mooy ndox mi jamono joojee nag fuite d'eau moom moo am ak carburant sa foofee nga xam ne fu mu nekk ñu si bëri sax dañoo génn seen i kër ndax li nga xam ne ndox meex nee nañu carburant bi wala peut-être benn produit bu ñu xamul moom moo si rax si mooy génn ci pipeline bi peut-être fekk si dëkkuwaay yi en tout cas fu nekk dañoo tiit waaw ñu si bëri génn nañu seen i kër ndax wóorul mais loolu dugguleen mais ni mu jaxasoo ndox mi nii non loolu dugguleen taw même bu tawul sax foofu ñoom ci kii bi ba wàkkee ñoom dañ yàgg nañ fa gis pétrole boo waxee rek ñoom muy axe Thiaroye-sur-Mer beek jëm fi nga xam ne moom mooy Hann Bel-Air ñoom ñëpp foofu bëri na ay reportage yoo xamante ne ni def nañ ko fa nit ñi dañuy ñëw wàkk rek gis fa benn liquide boo xam ne da leen di jaaxal donc nekkul loo xamante ne ni lu bees rek am pétrole waaw kon foofu war a mel ni Qatar comme te réew yi am pétrole yëpp ñëpp soppeeku comme foofu da ngay wax rek am pétrole kay waroon nañu mën a tekki nag nekk comme fële Dubaï non damay tooñ alors ànd gësëm fu mu nekk nii ñoom door nañu gësëm ba nee nañ bii paa nag seen gësëm du ñu bàyyi lu dul dafa wadd gësëm bi du ñu bàyyi lu dul dafa wadd ñoom Mballo Dia Thiam fu mu nekk nii nag may ñu dara ministre de la santé ku bees ki soxna si ki de Marie Khemesse waaw nee nañu nag fu mu nekk nii bañu ñu si toogaanu ñaxtu doxub ñaxtu fii ci diwaanu Ndakaaru waaye toogaanu ñaxtu si gox yeex gox xam fu mu ci manti doon ñoom waa ànd gësëm li ñu bëgg accord yi nga xam ne jotoon nañu ko waxtaan ak nag ministère bi ñu daal di koy jëfe si nu mu gën a gaawee doonul ay wax yu nga xam ne da nga siy jël rek toog ci dossier ñi teg conc duñ ko nangu Macky Sall Wade jot na nag ñii luy ruumandaat nii di ko tëgg ci suuf yëfi souterrain yi ñu daal di koy fësal ñëpp xam ne fii la quoi match bi fii lay yem maanaam retrouvaille famille libérale bi loolu ku ko wax moo di El Hadji Malick Gueye coordinateur bu ànd suxali Sine Saloum nee na li ñuy tëgg nii yëpp di ko laam-laamee simb yi ñuy def nii yëpp grand théâtre bi yooyu yëpp ñun xam nañ fu mu mujj du lenn lu dul retrouvaille famille libérale bi donc nañu ko wax quoi El Hadji Malick Gueye nee na nag moom wax ji jarul ñu koy nëbb quoi xam nañu fan la ñu jëm teel a nangu day yombal ay duma nañ teel a dem rek. te wàcc daanoo si gën a gaaw. loolu nañ wax nañ ko defee noonu kii nga xam ne nag moom mooy imam noonu lañ koy Mouhamadou Moustapha moom ci boppam la mu xamle moo di résultat yi ñu am. Diagne waaw Mouhamadou Moustapha Fabrice moo koy woowee imam bu nu mu tudd sunu ministère yi nekk fële Diamniadio voilà moom nag nee na résultat yi nga xam ne moom la ñu gis nii dafay firndee ne faw président Macky Sall tëggaat renouvellement personnel bi il faut mu xoolaat personnel politique bi nga xam ne ñoom ñoo nekk si biir Benno Bokk Yaakaar màgget yi dañoo bari ci biir parti bi tam ñu si njëriñ duñ ko boole ci moom jeune la non est-ce que duñ ko boole non jeune bu amul njariñ wala jeune bu am njariñ jeune boo xam ne mën nga bañ a am charme politique mën nga baax lool lool bari pexe lool mais doo am charme politique caaju politique caay-caayu politique xam nga ni naan mbër dafay am caay-caay politicien aussi dafay am caay-caay waaw jaañ naa nag wax dëgg yàlla caay-caay gi moom caaj bi moom des na Saloum caaj gi des na caay-caayu politique am dafa des non caaj gi caaj gi charme man nga am kii mais charme bi des na kon da cee des bu baax xam na ko sax moom moom sax xam na ko nañ yokk charme bi desee am Carmen ci moom non ay Carmen gi dañ koy baax ñoom Thérèse Faye Marème Thiam Babou genre googu mais ban la war a am sax bu dee ko si góor ñi mais caay-caay politique googu nag dafa mel ni nee nañu moom moo nekk ci Babou Khady Dieng mi nga xam ne ci législative yi la sa Koungheul ndax ndaw la kenn investiru ko mais moom fexe na ba la mu am dajale ay otoom lépp lu nga xam ne am na ko dem ba lebi ji xaalis sax nga dugal ko ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñu am dam xuloo ba fa amoon yëpp ci responsable yi laata élection yi nee nañu dafa sol ab dàllam daal di dem seeti ji leader yëpp te moom ndaw la dem seeti ñoom ñëpp ñu waxtaan xool nees mën a arrondir angle yi ba ñu mën a dem ci élection yi te loolu nag porte na ses fruits bi sukkandikoo ci yéenekaay bi nee na Babou Khady Dieng tey jii waa Koungheul bu ñu amee ndam ci Benno Bokk Yaakaar bu amee ndam sa Koungheul moom ci boppam moo sa def ay jéego waaye nag nee nañu soo moytuwul yenn responsable yi nekk ci kaw mag ñi dañuy aakimoo li nga xam ne moom mooy liggéey bu mu def parce que nag dañuy dem ci gox yi ndaw yi ñooy liggéey mais mag ñi ñoo koy aakimoo loolu nag tax na askan nu ba yeewoo sa Koungheul di xam ne kon liggéey bi foofee Benno Bokk Yaakaar Babou Khady Dieng mii la ndax nag moom moo tax ba joxante loxo daal di am. directeur Salif Kébé Sakho bi la ñuy wax. Badou moom it ci ñu war a. moo nekk Koungheul di. directeur Badou li
moom agence de l'aménagement du territoire. waaw moom it si Koungheul la. moom Koungheul la milité. waaw mais tëpp jeune. Djigo Mamadou Djigo. waaw. ñu dem ci promotion de la bonne gouvernance et reddition des comptes nee nañu nag défilé ci 14e législature bi bu ñu sukkandikoo ci forum civil mu ngi sàkku yenn ci ay dossiers yi nga xam ne président Macky Sall daf soo déggoon concamam mu daal di koy teggi nag c'est 14e législature bi ñii ñu war a waxtaane les assemblées ñee war a dem seeraas ndax nag am na ñoo xam ne nii faw ñu dugg seeraas ndax tom-tom lay doon ñi nga xam ne nag jarul dugg seeraas ñu daal di jël seen i dossier teg na le donc nag nee na Birahim Seck nee na conc yi ñu teg si conc yi nañ ko dindi Ngouda Mboup UCAD sa UCAD moom mi ngi exiger évaluation plan Orsec loolu tam bokk na ci li nga xam ne bëgg na te puis député yi am na ñu jëloon ba ñu def li nga xam ne mooy rapport plan décennal bi dikk na yéenekaay bi dikk na ci ñu ñëw ci source a ce mercredi délai de rigueur jëm ci recours yi nga xam ne moom la ñu waroon dugal Birahim ci képp nga xam ne résultats yi ñu génne neexu la wala nga am looy contesté nga dem dugal sa recours waaye nag dafa mel ni gisaguñu kenn ku déposé. waaw mais léegi nag est-ce que amuñu pour xaar ba conseil constitutionnel génne ndax day wow mandataire ku ci nekk mu jox la li nga xam ne moom mooy résultats yi nuñ ko mën a waxee à partir de ce moment ñoom ils auront 48 heures pour déposer ces recours c'est une interrogation ou est-ce que dañ ko war a déposer 48 heures avant conseil constitutionnel di joxe li nga xam ne moom mooy verdict final am parce que moom bu xësee ba wax nag jeex na. moom bu xësee ba wax jeex na kon ñii di wax ni yëpp daal résultats yi dañ koy contesté ba léegi dugalaguñu. buñ dugalul bu weesoo mercredi bi kon niil na. très bien en tout cas Moundiaye Cissé dikk na moom ak Babacar Gueye ci Haut Conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social environnemental HCCT bi nag ñun conseil moom suñu élection la ñun waaw ñun conseil donc suñu élection la malheureusement xam nga dama waroon déposer. ñu nekkul conseil ko ñu takkal ma baam conseil itam mën nañ leen a tabb de. waaw parce que ñenn ñi benn quota bi président Macky Sall moo la ñuy tabb. parti bu ñuy fal ak ñenn ñi ñuy tabb. waaw ñenn ñi da élection la ci gox yeex goxaan yi alors lu mu ci manti doon nee nañu nag au conseil bi faw ñu audité ko bu ñu waxee pas audité mais ñu def seen bilan ñoom li ñu fi liggéey ci au conseil bi. au conseil bi nag waxuma la sax ñu audité ko mais dañ doon demander opposition bi. ñu boycotté ko. mu ngi nii. Babacar Gueye loolu la wax ñoom ñoo ne amul contesté dëgg Babacar Gueye amul njëriñ nag moom Babacar Gueye yow la àndal nee na au conseil bi ak conseil économique social environnemental du jariñu lu dul recaser clientèle politique. waaw moo tax nag opposition yi ko war a boycotté. waaw recaser li nga xam ne moom mooy clientèle politique bi moom lañ si jublu. conseil législatif bi dinañ ci mën dara. je pense que dinañ ci. Moussa Baldé ministre de l'agriculture et de l'équipement El Hadj nee na campagne agricole bi lancé nañ ko de. lancé nañ campagne agricole xaw ma nag lépp lu ci war a ànd na ci am àndu ci ndax taw mi ngi El Hadj doo bàyyi ñoo lancé ko rek jiw moom amul kenn du ko fi lancé te dara matériel agricole bi wate tax genn wet la engrais bi cher na gis ko yombul ërën gi mooy gerte bi ñu defaree Sénégal ñaari junni la saako bi jar importe bi juróomi junni te gis ko yombul doom ju góor la te boo jëndee fukki saako sa carte d'identité dootoo jëndaat beneen. lépp ci. waaw mais boo soxlaa OGM bi ñuy waxtaanee loolu tam beneen débat la de bëgg naa après ñu ñëw ci. OGM lan la. OGM organique génétiquement modifié maanaam li nga xam ne dañ koy dugal ci gàncax gi ba nga xam ne boo waroon am benn. waaw génétiquement modifié. organisme génétiquement modifié. maanaam nga jël benn. ci gàncax gi ci gàncax gi daal boo jëlee supposons nu ñu koy waxee benn gerte yi nga xam ne ni mën nga ko transformer ba nga xam ne nga am gan di doomi gerte par exemple wala nga jël pataas am noo ko booleex benn ñaam bi. mu funki nga mu funki genre yooyu parce que nee nañu nag luñ ci manti def fi jàppale ni tôt ou tard na feeñ ci yaramu nit ki. waaw techniquement de. waaw luñ ci rax li ñu xamoon bu ñu bëggee gerte gu baax gerte gu ngand fumier lañ ciy def. fumier bu fas wala bu xar wala bu ganaar. yooyu daal xamoon nañu ko dañ koy modifier. waaw xamoon nañu itam marquetage muy li ñuy wax greffé jël mango bu dijj bi. def ko ci mango bu ndaw waaw wala citron nga jël bu dijj bi wala nga boole bu ngand bi pamplemousse. ak citron nga xam bu amee doom day ngand te du weex bu baax. yooyu daal amoon na waaye jël ay xeetu produit def ko ci gerte moom. waaw loolu tam def si ay jàngat. techniciens yi waaw naa ci waxtaan parce que nee nañu nag waxtaan ko ci xaw ma ci jëm. nee nañ dama ngi si gàccee ngi ci. xool te baax ñàkkum wér-gu-yaram it mu ngi ci. bu laajee songees ko rek. waaw songees. voilà réew mi quotidien moom ñi mu song du lenn lu dul juróomi doomi pend naar yi ndax nee nañu nag primature ak nag assemblée nationale faw ñu xool profil yi nga xam ne moo ca war a nekk sa assemblée nationale gis nañu ki nga xam ne moo di Aminata Touré et Amadou Ba
en pole position pour la présidence de l'Assemblée nationale Aminata Touré loxo yi am na dossier yi nga xam ne mu ngi ko sa dëxëñ digganteem ak parti démocratique sénégalais du neex Amadou Ba ñu jàpp ne kon peut-être moom moo gën a neex a waxtaanal te nee nañu nag wax fa dëgg feex 2024 il faut ñu am koo xam ne Assemblée nationale neex na waxtaanal moo gën a flexible quoi nee nañu loolu profil boobu mi ngi ci Amadou Ba jigéen ju man góor nag Aminata Touré nee nañu tamit ku ko tegoon Assemblée nationale sa bopp it mën na ko gérer ndax am na poigne bi am na charisme bi donc ñaar ñi daal misé nañ si ñoom jëm nag primature ilmaanu jëwriñ ji am na si ku ci mel ni kon Amadou Hott sentir nañu ko fa kii nga xam ne moom mooy Aminata Niane njort nañu ko fa ak ki nga xam ne mooy Omar Demba Ba ñu ngi ko fay laam-laame ñett Aminata Niane moom lu wér la moom mi de parce que moom yàgg nañ ko tudd si ay dina ñëw premier ministre foofu xam nga moo nekkoon APIX waaw Aminata Niane ak kan Amadou Hott Aminata Niane ak Omar Demba Ba moom it dañ ko bàcc fële na kañ ki yëmbal Amadou Hott ñaari élection yëpp la dajale. lan moo tax réew mi daal aw ngàbbi na war a tënku ci ñetti nit ñeenti nit juróomi nit quoi kii moo war a nekk assemblée nationale impérativement ci météo d'autres profils. si ñoom am na yeneen profil gaynde plus intéressant sax. quand même si ñoom boo nee nañu nit xoolal daxaar bennoon lay saf te ñu gën a nekk gone. waaw ñu gën a nekk pas seulement gone sax daxaar mais bennoon lay saf ñii dañu mënoon dafa ne nañu le poste du premier ministre le prochain dafa am deux questionnements yoo xam ne day tegu. est-ce que ce sera pour un gouvernement lu ñu woowee gouvernement de combat bu boobaa nit ñi ne attention que la muy wut mooy troisième candidature est-ce que day doon gouvernement d'union nationale ou élargi boo xam ne opposition bi dañ ci bokk mu war fa teg premier ministre boo xamee ni dina mën a déggoo même opposition bi même bu fekkee ni si moom lu jóge di APR wala Benno Bokk Yaakaar c'est également une question donc c'est pas forcé que nii ñu lim nii parce que ils sont devenus pour certains des politiciens le cas de Amadou Hott mais ci biir loolu pourquoi écarter quelqu'un comme Aly Ngouille Ndiaye au poste de premier ministre pourquoi écarter le retour d'un Mahammed Boun Abdallah Dionne même si na demee neneen pourquoi écarter mais ba ci le ministre de l'Intérieur qui aujourd'hui di Antoine Félix Abdoulaye Diome pourquoi pas c'est li ñu naan moom président moom mooy décider nag moom mooy choisir waaye ka muy choisir dafa am lu tax muy choisir est-ce que pour dem ci ay élection la est-ce que pour leneen la moom nag moo yore ambition ya muy am ça dépendra des ambitions. En tout cas le quotidien dafa ñëw ci Ousmane Diagne Papito Kara ak Jules Olise Faye ñoom na fekk ni dañ leen téye di ndax ñu ngi bokk ci mafia kacci la tax ñu téye leen Diagne moomee diffusion de fausses nouvelles moo tax ñu daal di koy téye Faye moom la ñu ko coincé moo di virement ba nga xam ne nii daraawu ci yoon bu 50 millions moo tax ñu téye di leen pour le moment ñoom nag ña nga fanaan nañ seen guddi gu njëkk ca kaso ba travaux de réhabilitation la daan teg fu mu nekk ni muy waay tawat ya ak ña fay liggéeyee dañoo jàq ñenn ñi ndax nag xamuñu fu ñu jëm seen ëllëg dafa lëndëm ci liggéey la daan teg ay waay tawat yu nga xam ne ni ña nga fa dañ jékki-jékki rek wax leen ne da ngeen génne da ngeen di dem ñoom dëgg-dëgg ba ngàbbilu Sénégal dal jaaxal na ñëw rek wax leen da ngeen di génne comme ça dëgg yàlla lu toll hôpital la daan teg war ko mën a toxal wala pàcc suuf si nga woon ko jox ñeneen ak hôpital boobu ni mu mën daal loolu daal kenn mën ko utal bàjjen Sénégal loolu te du projet bu bees parce que loolu kenn xamul lan la boo gisee ñu taxawal dalal jàmm parce que dañ doon dindi complètement rayé ko ci carte sanitaire u Sénégal li nga xam ne moom mooy hôpital la Dantec moo tax ñu indi woon tabax ci temps Ablaye Wade sax la ñu tabax dalal jàmm pour ñu comme dañ ko tuddee woon hôpital des pauvres ñi fay jóge ñu fay ñëw ay banlieue na ñuy jóge lu ci ëpp ak région yi pour que dalal jàmm di leen mën a dalloo di leen éviter loo yenn trajet yooyu donc c'est un vieux projet boo xam ne depuis temps Ablaye Wade la ba léegi ñu ngi ko doon lam-laame ko wax dañ koy jaay duñ ko jaay donc finalement ci lambay ñoom seen syndicat yi newoon nañu taxawal nañ projet bu tollu noonu te du soxla nguur gi génne koppar kon nag li ni mel ñoom ñoo ngi doon samp laaj ba xam ndax ñoom duñ leen wax lu tax ñuy bëgg xaaj suuf si tabax si benn côté bi benn pàcc bi beneen pàcc bi anal luñ siy def ba tey ñoom waxuñu leen lu leer ci wàllum googule on en arrive à la fermeture à la reconstruction est-ce que justement ça va léegi malade yi fa nekkoon nekk si benn peut-être benn tollu fenn fii ñu leen doon faj te pareeguñu dañuy obligé génne
ku si nekkut foo dugg am na ñoo xam ne fay nañu ba noppi. ma def titre bi balaa heure tës di jot. waaw léegi ma jeexale fii ci l'évidence tey moom dañuy teel a dugal revue de presse bu dem tës parce que tës moom léegi kenn duñu ko yàqal. aja ñu dem ci l'évidence sax la nga xam ne moo xew sa ministère bi ñu dénk wàllum tourisme ak transport aérien ndekete rek secrétaire général bu intersyndical bi da doon def ay dóoram am na si morom bi syndicat yi nga xam ne ni nee nañu nag wax fa dëgg neex yàlla si signature yi nga xam ne jot na koo jël am ay pexe yi mu doon teg dem ba doon lijjanti ay audience yu nga xam ne ni ndëgg sërëx la loon ki nga xam ne moom mooy ministre bi loolu yëpp mujj naa feeñ moom secrétaire général bi Cheikh Diaw Cheikh Wade suma juumul moom nag nee nañu faux ak détournement de signature la ñu ko fëskee ne toppete duñu ko bàyyi mu sedd ndax nag lépp lu mu doon nas ca ministère ba lépp lu mu doon nas mujj nañu ko démasqué donc nag moom ci boppam mi ngi nekk ci guddi gu bët setagul intersyndical des travailleurs du secteur aérien moom moo nekkoon secrétaire général bi donc nee nañu nag lépp lu nga xam ne pexe yi mu doon teg ngir jéem a gàllankoor ministre bi waaye it naataangoom ya mu nekk loon ay seen signature yi mu doon jékki-jékki di imité ngir def yenn dóoram yi daal en tout cas nee nañu mujj nañu ko xam démasqué nañ ko te boo xefee dinañ yeggax moom fa ma xam ne doone benn l'évidence dikk na ci loolu nga xam ne moom moo fa xew daanaka kon nag waxtu bi jot na mën nañu dem kon ci la gën a fës ci xibaar yeenage li ci gën a fës mooy ñaari téeméeri élément yu sapeur pompier la ñu yóbbu woon ca mbënn ma yokkaat nañ ci téeméer ak juróom-ñetti fukk muy 180 sapeur pompier yoo xam ne ci ñoom am na juróom-ñetti officier ak fukki wat ak ñaar yoo xamante ni bii ay type yu bokkul ak ay électropompe yu wuute itam yóbbu yooyu yëpp yóbbu nañu leen fa dinañ ci dellu soit ci biir xibaar yi des na wax itam